parce que nii dafay garaaw xam nga lu jóg d'habitude ci supporter yi la doon jógee. mais c'est la première fois mu jógee ci arbitre. oui loolu moo garaaw quatrième arbitre. léegi doo xam sax démb looloo gën a jaxase nit ñi ndaxte quatrième arbitre bi il faut impérativement match bi rek benn joueur bu tubaab. jékki-jékki song xeex ku ñuul. at ko ñun tamit noir bi ñoo niroo golo trop. ñoo golo de chimpanzé bi ñu niroo sax yàlla dafa choix. mënoon nañoo tegal comme restaurant rek qu'est-ce que vous voulez devenir. kon man waxuma la blanc rek mais dina am doon Michael Jackson pour ñëw bokk ak yéen Afrique bii seen booyu ñu di golo ngeen mel nii seen noppi def nii xool ma rek Alaaji Malick génneel golo nga teg ko nga xool ñoo niroo golo ñu nit mais non waxuma golo sax mais négro bi gars yi di wax mais loolu mais non ndróowuñu loolu ndróowuñu loolu kaay ñun ñu ñëpp joxuñu la ko non waa léegi damay ñaan Sénégal lépp ku ne la seetu